mbokk yi lii nga xam ne moom laa ñëw tey pour wan leen ko dafa nekk mbir moo xam ne day dox ci wàllu diggante bi nga xam ne dafa ñagas maanaam nga nekk sa jëkkër walla sa jabar nga gis ne daanaka jàmm pour mu am seen diggante day jafe même bu ci amee itam du yàgg te doo xam lu ko waral mun naa nekk ci ku góor ki mun naa nekk ci ku jigéen ki ñàkk déggoo bi walla ñàkk bëggante bi nga xam ne moom la ñuy séntu ci diggante yenn saa yi day manqué. mu nekk nag mbir moo xam ne ñu koy tawat bëri na lool man nag su may wax nag damay wax surtout ci farata moo tax may wax waxuma pour yi fi caaxaan ñi nga xam ne dañoo nekk ci buumu sëy dañoo nekk tey ci diggante boo xam ne dagan na jafe-jafe yu bari parfois nga gis góor gu la koy jàmbat walla jigéen bu la koy jàmbat sama jabat nii walla sama jëkkër nii te ci jàmm yàlla la bokk te itam ci bànneex la nga nekk ak nit ki ngeen di dund ci mbëggeel dund ci jàmm dund ci salaam ngeen ànd comme mburu ak soow ndax su amee rek kër gi dina am tawféex wërsëg bi dina yaatu seen biir te itam xale yi dina màgg ci mbëggeel kon lii signeel la ñuy jël lakk ko am ay mbir yu ñu ko booleel ndax dafa nekk mbir moo xam ne du nekk loo xam ne tey jii dañ koy divulguer publiquement ku nekk jël ko di ci def yi fi caaxaan ndax yii nii nekkul ay alxuraan nekkul dara ay mbir yoo xam ne la daanaka yëfu mag ñi la boo ko jëfandikoo ba pare jeex na ki nga koy def moom dee rek moo leen tàqale wala balaa leen di dara di tàqale moom leneen la ñuy wax kon lii balaa bu ñu koy jël di ko defaral nit ki dañuy wax lu wér wax ñu lu wóor te itam ma wax ko ci aqulaay taalaam ne man mii kat sama jëkkër laa nekkal wala sama jabar waaye nag damaa bëgg sama diggante ak moom neex ci farata la ñuy nekk di sëy damaa bëgg diggante bi neex ñuy dund ci mbëggeel di dund ci jàmm ku nekk bëgg moromam yërmande am ci lii nag bu ñu ko liggéey ba pare wallaahi al-aziim diggante boobu dana neex a neex ba mel ni mburu ak soow incha allah te kenn du jaar ci diggante boobu mën ko yàq yëfu mag ñi la képp koo xam ne itteewoo na ko te soxla ko nag te mu dëggu te nekk nit ku jub te li muy wax nekk dëgg dinañ ko liggéey incha allah kon ñu ngi yem fii képp ku itteewoo rek nañu yónnee message ci numéro di affiché ci écran bi asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.